وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون fàttaliku leen ba nu wëllëranteek yéen waa bani Israil ne leen bu leen tuur seeni deret te bu leen génne wante ci seeni kër ngeen nangu loolu ba pare seede ko thumma antum haa'ulaa'i taqtuluuna anfusakum wa tukhrijuuna fariqan من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون ba noppi nag ngeen rey aw nit ci seen biir am ci ab kuréel bu ngeen génne ca seeni kër ngeen di dimbalante ci ay bàkkaar akuk noonoo wante te bi ngeen leen jàppee ci xare di leen fayloo ak njot te di leen génne te loolu dafa araam ci yéen war luñ ko def ndax da ngeen dëggal leen ni téere ba weddi ca la des ndax da ngeen di dëggal leen ni tawreet dëggal ci leen ni ba pare weddi la ca des kuy def loolu nag ci yéen dara doon ak payam lu dul toroxte ci dundu àddina gi bis penc ba dees na leen delloo ci gën jaa tari mbugal yàlla day nekkul kuy ñàkk seetlu li ngeen di def ulaa'ika alladhiina ishtarawu al-hayaata ad-dunya bil-aaxira falaa yuxaffafu anhumul azaabu wa laa hum yunsaruun ñooña jaay àllaaxira jënd ko àddina duñu leen woyofalal mbugal ma te deesu leen dimbali walaqad aataynaa muusaa al-kitaaba wa qafaynaa min ba'dihi bir-rusul wa aataynaa Iisaa ibna Maryama al-bayyinaati wa ayyadnaahu bi ruuhil qudus afakullamaa jaa'akum rasuulun bimaa laa tahwaa anfusukum istakbartum fafariiqan kazzabtum wa fariiqan taqtuluun bir na ne leer na naññ ne jox nañu Muusaa téere ba tawreet te ñu toftal ginnaawam ay yonent te jox nañu Isaa doomi Maryama ay kéemaan yu leer te dëgëral ko ak ruugu sell ga di Jibril ndax saa yu leen ab yonent dikkalee sant leen digal leen dara loo xam ne nii du neex seeni bakkan ngeen rëylu ngeen weddi ab kuréel ci ñoom yonent yi
rey beneen kuréel ba ci ñoom yonent yi wedd ngeen ay yonent rey ngeen it ay yonent ca ñoom yonent yooya wa qaalu qulubuna gulf bal la'anahum allahu bi kufrihim fa qalilan ma yu'minun ñu naan sunuy xol muuru na ci li yonent bi di wax li am ba des moo di yàlla rëbb na leen ci sababu seenug weddi te neewaana bu ñu gëmee ñoom waa bani Israil